من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد وضر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. بوكي نيغي اوبي سونو واخجي غناو بونو جيتالي نيو بغنا سل دي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñuy wax ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. ci turu daaira Faydul Ghaniyil Mughni bi nga xam ne moo lëkkale taalibe Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al Kokki yal na yàlla sàmm ko te aar ko, waaye ci turu mboolem soppee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waa këram ñu ngi joyal nuyoo ba gën a sell te gën a matale jëme ko ci saaxibul fadila al aali al maqaam al Cheikh Mouhamadul Muntaqa yal na yàlla sàmm ko te aar ko, dëgëral ko te dimbali ko. waaye ñu ngi joyal nuyoo boobu jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Diop di xalifa Cheikh Ahmadou Nourou Diop ñu gën koo xamee ci Serigne Manar Diop, waaye di ko joyal ci Serigne Talla Diop mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mor Diop njëkk yal na yàlla sàmm leen te aar leen. waaye noonu la ñuy joyal nuyoo bu sell boobu ci saaxibul umda a Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al Kokki yal na yàlla dëgëral ko dimbali ko, yal na yàlla sàmm ko te aar ko, yal na yàlla dolli tawfiq ci liggéeyam jotal ko ba fam ko bëggee. waaye noonu la ñuy yeggale nuyoo boobu ci mboolem murid yi topp Seexul Xadim, waaye di ko joyal ci mboolem jullit yi fu mën a nekk ci kaw dénd bi. gannaaw loolu bokk yi ku ne xam na ne wuute suñu borom moo ko mooñaale doomu aadama ci seenu dund ci kaw suuf. amul wenn xeet wu nekk ci kaw suuf woo xamante ni mën nga mucc ci wuute googu, ndax suñ borom moo ñu ko mooñaale. moo waral muy wax ci alquranul karim ne walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifin. bu neexam suñ borom day mu def ñépp wenn xeet, waaye du ñu deñ di wuute mukk. loolu kon daañu ci dégg ne suñu borom bennoo la ñu digal muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, waaye suñ borom digaluñu ñu nuroo. kon wuute googu moo ñu ko binde, mënuñoo ñàkk wuute. suñ borom waxaan na ci alquranul karim ba tey ne wa ma kaana annaasu illa ummatan waxida faxtalafu walawla kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum fi ma fihi yaxtalifuun. kon mu mel ni loolu dogalub suñ borom la bu jiitu woon ci azal, mënuñu cee mucc. ak wuute nag ci diggante ay jullit rawatina borom xam-xam yi nekk ci biir lislaam ku ne xam na ne xéewal la gun suñ borom xéewale diine ji ak lislaam ba nga xam ne wuute googu lu nuy jariñoo la waaye waruñoo lor. ndax siiw na ci waxi ña jiitu woon ci nit ñu baax ñi ne ixtilaaful ulama i rahma, wuuteeg jullit ñi kat yërmande la, ndax dina mën a may nit posé sum mën a awe nii, nit aw am posé mën a aw feneen te du tee kenn ku ne la ngay diir nga jot ko. ngir loolu nag moo waral jullit bu am xel am yitte ju kawe dafa war a profité saa bu wuute amee ci digganteem ak moroomam. saa bu gisee loo xamante ni wutale na ko moom mu xalaat ci xalam ca, waaye waruta taxaw jël loolu def ko jumtukaay ngir taxaw di saaga wala mu jëmale kàddu yu jaaduwut ca kooka ba loolu di jur ak noonoo goog fa muy mujj du gën ci ñu diggante ay julliti kese rawatina ay bokki taalibe. bokk yi sun jataay bi ñu daje fi tey li waral ñu daje ko ku topp jamono jii ñuy waxe réseaux sociaux yi dina gis ay xale yoo xamante ni danoo jug laxasaayu takkaayu ngir
jaamaarloo ak ñenn ci borom xam-xam yi te kii tax ñu jëmale wax ji di kii ñu jan lool te tax ñu ndaje mi tey di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Diop al Koki te loolu li waral loolu seen wax yooyu mooy ñàkk a teeylu ñàkk a xalam ay kàddoom ñàkk koo settantal ba mën caa jariñu yooyu nag saa bu amee ci diggante ay jullit rawatina diggante ay taalibe dina waral ci suñ biir loo xamante ni bokkut ak la nga xam ne moom la ñu suñ kilifa gu tedd ga tànnaloon di Mawlaana Cheikhul Abdul Xadim mbokki jullit yi buñ sukkandikoo ci réseaux sociaux yooyu loolu ñu ci siiwal di ay waxtaani Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al Koki yi nga xam ne ñenn ci bokki taalibe yi dañ koy dagg buñ ca daggee lan cay dagg day nekk lu sensible loo xamante ni buñ ko dugalee ki koy déglu bu toqee ci noppam day jàppe ne wax ji nii la jublu fekk wax ja jubluwul noonu balaa moo mën a xam dëgg-dëggi wax ja dafa déglu wax jooja la ko jiitu ak la topp ca ginnaawam ngir mën a xam dëgg-dëggi wax ji te bi gën a siiw ci wax yooyu nga xam ne doon ko siiwal ci réseaux sociaux yi mooy waxtaanam wi mu mujj amal ci université Cheikh Anta Diop jëme woon ko ci wirdul maxuus ak xasida yi ñu dagg ca loo xamante ni ku ko déglu di nga jàpp ne Serigne Moustapha day tere ku jàng xasida fekk lam jublu woon ak wax jooju soree na lan ca jublu nag mooy gàkkal ab deram ak jéem koo waxal loo xamante ni wérut loolu moo waral mbooloo mii di daayirat Faydul Ghaniyul Mughni ak soppee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waa këram ñuy woo nga xam ne ñi leen teewal mooy ñii nekk ci jataay bi tey jii ñeneen ñi nga xam ne it nekkuñu ci biir réew mi nekk bitim réew am na ñu leen teewal bu soobee yàlla daa ngeen janloog ñoom ci image yi ñii yebal ñenn ñu leen teewal ñu nekk ci Amérique waa Italie it dinañ yebal ñu leen teewal waa Angleterre dinañ am ñu leen teewal bu keroogee bu ngeen di seetaan image yi di ngeen ci gis mbooloo yooyu yëpp ñu xam le ne foofu yëpp ay taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop al Koki ñu ngi nekk foofu mbooloo moomu yëpp nag ñu ngi àndandoo di woo waxambaane yi rawatina ci yoonu murit ak keneen ku dul ñoom ku nekk feneen ñu yulli war ma ji gën a tedd jagleel ko borom xam-xam yi borom xam-xam yëpp nag sans exception waaye ñu gën caa beral cër bu duun ñi nga xam ne ñoo càllaloo jóge ci njaboot ak seex si nga xam ne ñoom la Serigne Touba seexaloon waaye ñi nga xam ne ay sëti Cheikh Ahmadul Khadim lañ di Serigne Touba te ku seetlu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ñaari wàllu yooyu da nga ko ca gis mu laq ca cër bu duun a duun ndax bu dee xam-xam kenn nattablee tut xam-xamam ci réew mi ak bitim réew waaye bu fekkee ne ko càlloo ci seexi Serigne Touba yi ku ne xam ne ne Serigne Manar mi nga xam ne moo jur waajuram ci mag ñi Serigne Touba seexaloon la bokk te bu weesoo Serigne Manar sax Cheikh Makhtar Ndumbe Diop mi sañcan daare Kokki ji nga xam ne mboolem luy diine ci Sénégal buñ ko tuddee tudd ko kooka it ca moom la càllaloo ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ca Cheikh Makhtar Ndumbe Diop Kokki moomu ci la càllaloo loolu moo waral ñu yéene leeral lenn lu néew rek ci kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop al Koki moom nag Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop al Koki mu ngi doon doomi Cheikh Mor Diop Njekk Cheikh Mor Diop Njekk di doomi sëñ Ahmadou Nourou Diop ñu gën koo xam ci Serigne Manar Diop Serigne Manar moomu moo nekkan murid bu mag ci kanam Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim gërëm ko seexal ko jox ko ndigal ci mu yar di yéege Cheikh Moustapha moomu it mu nga càllaloo ci niñ ko waxee woon léegi ci sëñ Matar Ndumbe Diop Kokki mu ngi jànge alquranul karim ci Serigne Mor Mbay Siise ci daaram ji ci njaareem waaye ba mu jugee foofu ci njàngam alquranam mu ngi wéyalem njàngam ci daaray sëñ Muddem mi nga xam ne am mufassir bu mag la woon te ñëpp xam ko ci réew mi rawatina ci muridiya gi ba mu jàngee foofu ca daaray Cheikh Muddem ba jóge fa ci la dem ci mahadu durus al islami gi nga xam ne Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma moo ko sosoon mu jànge fa ba am fa diplôme yam fa war a laq ci noonu la laxasee nag gàddaay réew mi dem ca fa ñuy wax jumhuriyal misr al arabiya muy Égypte ba mu demee foofu dugg na ci benn faculté bu ñuy wax kulliyatu usulu diin
kulliya boobu ba mu fa duggee muy faculté boobu mu ngi deman ci département bu ñuy wax qismul aqida wal falsafa foofee ca la jànge ba am diplôme bii ñuy wax licence. Cheikh Mouhamadul Moustapha yemut ca loola ba mu jeggaleem njàngam dafa dellu si fii ci réew mi daal di taxaw nag taxawal xam-xam taxawal diine taxawal Serigne Touba. loola waral mu participer ci ay symposium ak colloque yu mag a mag yoo xamante ni international la ci àdduna bi rawatina ci réew yi ñuy bëgg a lim muy Égypte ak ci Sénégal gi ak ci Mauritanie gi. Cheikh Moustapha borom xam-xam la taalifkat la gëstukat la day gëstu ci xam-xam bi ñuy wax philosophie te ci la spécialisé wu muy al falsafatul islamiya waaye ab gëstukat la ci xam-xam bi ñuy wax at tasawuf waaye ab penseur la ci yoonu murid wi ñu nekk am na ay liggéey yu baree bari yu mu amal ci xam-xam bokk na ci ba ca gën a siiw te ñu gën ko xam muy al umdatu fi nadariyati al xidma al aliyat wal mahawir al idéologie al badila muy wax ci wàllu xidma bi nga xam ne ku tudd yoonu murid tudd ko waaye bind na téere ci mahiyatul adab qiraatun fi falsafati ana bind téere bu ñuy wax al falsafa al kokkiya bind téere bu ñuy wax al cheikh ibrahima Diop al mashari sira mufakkirin fi baytin yatim qiraa ramziya bind téere bu ñuy wax ramziyatul harakat shakliya fi lugha al wolofiya bind téere bu ñuy wax al fikrun bithaquhu wa tahawulatuhu al jazariya daal di bind téere bu ñuy wax waaw yeneen téere yu baree bari bokk na ca bu ñuy wax muqawamatu taqrib bayna al muslimin ala dawi al manhaji al muridi waaye bu ñuy wax muqaddima fi l adabi al ifriqi bind na téere bu ñuy wax at tarbiya inda cheikh al xadim dirasatun istikshafiya téere boobu nag Cheikh Moustapha dafa def kéem kàttanam ci lënkale pensée yoonu murid wi ñu nekk ak yeneen pensée yi nga xam ne moo am ci Afrique tàmbalee ko ci civilisation pharaonique daal di jaar ci civilisation Ghana ak civilisation Mali daal di wëyale ba àgg ci école Koma daal di wëyale noonu ba yegg ci école séeréer bi nga xam ne am na ay buum yu ko lëkkale yu dëgër digganteem ak civilisation pharaonique gu yàgg goog nga xam ne mooy pharaon yi nekkan ci Égypte. noonu Cheikh Moustapha bind na téere it ci soxna jaariyatullah Mariama Bousso qiraa fi siratihal atira waaye bind na yeneen ak yeneen yoo xamante ni buñ ko doon bëgg a lim fii dina jël suñu waxtu. taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop al-Kokki ñun de miin nañ ci moom te képp ku xam Cheikh Moustapha miin na ci moom ne nit ku am ay principe la nit ku dëggu la borom yitte ju kawe la ku ngoyaalu ci diineem la waaye ku fiir la ci ndonol Seexul Xadim lii te it borom mi valeur la valeur yu kawe ku jeexitalu la ci valeur yi nga xam ne moom lañ jëlee ci cheikh si nga xam ne ñooy première génération bi Serigne Touba yaral boppam muy mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ak ña topp ca seen ginnaaw rawatene ñi nga xam ne moom Cheikh Moustapha jamonante na ak ñoom daan jaxasoog ñoom ba jël ci moom ñoom ay jikko ak valeur yu ama am solo. ci noonu ci lan xame Cheikh Moustapha ab taxawaayam mu donnoo ca ñoo ñële ku ko xam-xam ne du maslaa ci loo xamante ni dëgg la lépp lu nekk nam nekke dëgg fa moom noonu la koy jaare noonu la koy waxee. Cheikh Moustapha ku ne xam ne borom xam-xam lu ba mag a mag ku xóot ab gëstu la kuy delloo ak murit ci cosaan la ci wàllum gëstu ak wàllu discours borom niveau bu kawe la waaye borom expérience la bu mag a mag loolu li ñu lim nag moo waral xeetu waxinam am ak tabbi gu dëgër goo xamante ne saa bu tabbee ci xol rek daal di cay jeexital gu am solo ngir lan ngir delloo murit bi ca la nga xam ne mooy cosaanam muy identité yoonu murit gan xamee woon murit yi ci jamonoy Serigne Touba ak ci ginnaaw bi noonu waxam ji dëgëre ba nga xam ne dina jeexital ci ki nga xam ne dafa bëgg lu baax noonu la wax ji ñëwee ci geneen wàll gi di déranger ki nga xam ne maanaam dafa jàpp ne yoon wi yoonu folklore la ak dañ koo war a mbubboo ngir di ci dund waaye du yoon wun war a dundal loolu moo tax
nëbbuwut ci kenn Cheikh Moustapha borom taxawaay yu ama am solo la ci yoonu murit taxawaay yooyu muy taxaw nag defu ko lu may ngir delloo murit gi rek ca cosaan la ci leeral li nga xam ne moom la Seexul Xadim nekkoon ak ña nga xam ne ñoom la yaraloon boppam di mag ña waaye leeralit li nga xam ne jamono ju dox sos na ko ci biir yoon wi te bokku ci yooyu Serigne Moustapha dafa laxasaayu ngir leeral ko loolee nga xam ne Serigne Touba dañ na ca ba set ca wécc mboolem ñi Serigne Touba yaroon ak doomam yi dañoon nañ ci ba set ci wécc loolu nag saa bu tegtalee mbir rek nañu xam ne lam tegtale mooy ne Cheikh Moustapha ku dëggu la am murit saadiq la boo xamante ni ku dëggu ak jaayante la ku dëggal jaayante gi mu jaayante Cheikhul Khadim la waaye dinañ ci dégg ne Cheikh Moustapha ku fiir la ci ndonol Serigne Touba waaye ku wogu la ku préparé la ngir défendre yoonu Serigne Touba wi ak lu mu mën a jur ci moom waaye fu mu toll dina ko défendre wooteeb Cheikh Moustapha ni ñu ko waxee léegi wooteem bépp jëmalewu ko ci lu dut yeesal njàngaleem Cheikhul Khadim yi nga xam ne moom la donnoo ci maamam yu baax yi nga xam ne Serigne Touba leen yaraloon boppam waaye naka noonu la ko yeesale it jële ko ci waajuram wu góor mu jële ko ci maamam di Cheikh Manar Diop Cheikh Moustapha ku ne xam na ne moom it ku am expérience la ab aarif la boo xamante ni jaar na ci jaaruwaay yi ba am ci naanukaay yi naanin woo xamante ni mën naa jëleb taalibe teg ko ci yoon wa nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg ba am ca moom la Serigne Touba am ci moom la mu bëgg loolu moo waral mu woote bu ama am solo woote boobu ay nit jug jaayante ngir sóobu yoon wa nga xam ne moom la Serigne Touba daan sóob mag ña di leen jaaral ci yoon ba def leen ni yonent bi bëgg ab jullit mel ni waaye ni suñu borom bëgg ab jullit dëgg-dëgg mel ne loolu yi ci la Cheikh Moustapha nekk loolu nag muy tarbiya googu muy def ak tarqiya mu ngi koy defee ci anam yu wuute bokk na ci rek li ñuy wax maanaam taqoo nga xam ne am na taalibe yi dañuy taqoog moom féeteeg moom mu leen di tarbiya ni ko mag ñi daan defee waaye am na ñooñ dañuy socc ci moom di ñëw ci moom di dellu ca seeni kër Serigne Moustapha ngir yombalal liggéey bu am solo boobu nga xam ne naalal na ko Cheikhul Khadim ci yoonam wi moo waral mu sos daara ju mag tudde ko faydu akabiri saalihin googu di aw tur bu mag woo xamante ni Serigne Touba mu ngi ko tuddee woon ba mu ñëwee ca Thiène Jolof njëkk muy ñëw njaarim tur woowu it seetlu nañ ne ba ko Serigne Touba tuddee ba fii ñu taxaw Serigne Moustapha moo ko njëkk a feddali yeesalaat tur woowu barkeeloo ko ci làmmiñu Cheikhul Khadim bu tedd woo wale daaray faydul akabir saalihin Cheikh Moustapha sos ko mu lamboo 20 daara ak juróom-ñett daara yooyu di ab barkeelu boo xamante ni Serigne Touba moo ko rafaatale mu sos ko tàmbaleegul na ci 2 daara benn bee ngi nekk fii ci Pataar benn bi mu ngi nekk ci Saate waaye daara yooyu bu ci nekk dinañ cee jàngal nit alquranul karim jàngal ko mboolem xeeti làkk yi muy français ak la ci aju jàngal ko xam-xam lu jëm ci technique ak lépp rek bépp xam-xam bu nu war a xam ci kaw suuf ñu jàngal ko ca buñ paree nag tarbiye ko tarqiye ko ba marale ko diggam ak boromam def ko ni nga xamante ni moom la Serigne Touba bëgg ci ab taalibe mu mel ne lii lépp booyee nag mboolem daayira faydul ghaniyil mughni ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay jàngalekat ñooy de ay mbokkam ak mboolem soppe yi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Moustapha di soppeem yu ko bëgg topp ko ñu ngi xamle ne Cheikh Moustapha daaraam yii gratuite la képp koo xamante ni indi nga fi sa doom li ngay def ci daara ji du lu may joxe sa doom dellu Cheikh Moustapha moo la koy yoral la dundam yoral la njàngam yoral la colam ak lépp rek kon boo joxee sa dongo rek li ci des lépp maanaam moo ko warloo moo tax mbooloo moomu nag biñ xamlee loolu ñu ngi xamle ne mboolem koo xamante ni ab jullit nga rawatina murit ñu ngi lay woo ci ay teggin yu nu gërëm jëmale ko ci borom xam-xam yépp waaye jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo càllaloo ci kilifa yu mag yi di doomi seex yi ak sëti seex yi waaye ñi nga xam ne it dañoo càllaloo ci Serigne Touba yoonu teggin woowu mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba sose woon yoonam wi jóge ca jawaab bi Serigne Mor Fallou Seydia ba nga xamante ne laajoon nañ ko lan sose yoonam wi
mu xamal leen ne mooy al ilmu naafi al amalu saalih al adabul mardi ñett yooyu daal ci la Serigne Touba sos yoonam wi moo tax képp ku dégg ci Cheikh Moustapha loo xamante ni méngoo wut ak la nga xam ak mu wuteeg sa gis-gis kenn aaye wula de nga indi sa xalaat tontu ko waaye teg ko ci xam-xam indi ay preuve ak i dalil yu leer nañ waaye nag mbooloo mi ñu nga xam le ne mayetuñ kenn mu jug romb fi xam-xam waaye jàkkaarloog jëmmi Cheikh Moustapha ji di ko teg ci deram ay saaga wala ay tuuma yoo xamante ni dañ koo fabriqué te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan na ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag saaga sa wayjur ñu ne ko yaa rasulallah ndax nit dina saaga wayjuram ñu ne waaw mooy boo saagaa wayjuru nit mu delloo la ko bu keroogee yow yaa saaga sa wayjur kon yonent bi it daana xutba ba tàng jër daa di wax ne moytu leen seere ay neen shahadatu zuur kon ñu ngi moytuloo mboolem waxambaane yi rawatina ñu bàyyi xel loolu ci jëmmi Cheikh Moustapha ji mbooloo mi xam ne képp ku ko jëfati ñu ngi xam ne mbooloo mi nga ko amlanteel waaye amlante woot ak Cheikh Moustapha ci ne réew mi yoon moo ko ŋànk dinañ dem ci yoon luñ ci am jël ci loolu nag ci la mbooloo mi di tëje seen kàddu yooyu di ñaanal alxalifa Cheikh Mouhamadunil Muntaqa suñ borom yàggal ko fi te wéral ko waaye yàggal fi mboolem njabootu Cheikhul Khadim te wéral leen di ñaan suñ borom it mu dëggal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Kokki dimbali ko waaye ñu ngi ñaanit suñ borom mbooloom murid yi suñ borom dajale leen ci buumam gu dëgër googu nga xam ne lépp luy lor ak ñaawteef dina ko sori waaye yal na yàlla def mbooloom murid yi muy faxr ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nekk faxr ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ñaanale mboolem jullit ñi ak l'islam suñ borom dëgëral leen moo xam ci penku lañ nekk moo xam ci saw di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dolli tedd nga ci moom te dolli ko ngërëm ak yërmande wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد وضر